Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko leen. jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéenay topp seen site bi ñuy wax Khelcom matin.com tànneefu Serigne Saliou Mbacké moomeelu askan bi ñu ngi fii ci Khelcom suñu premier numéro ñu koy wax li ci daara tey nag fii lay dooree waaye bu ñu waxee li ci daara danañ waxtaane lépp loo xam ne nii day wund njëriñal daara ñu jaar ci daara ba jógee ci ne ci àdduna bi sàkku mbiram koom-koom waaye itam sëriñ daara ak ki nga xam ne ni mooy waajuru doomu di jàng ci daara ji waaye itam ki nga xam ne ni mooy ki ne ci daara ji di jàng ak sëriñ daara bi coono yi mi jàngoonte yooyu yëpp incha allah rabbi ak yeneen yu ko mel danañ ko waxtaane ci émission li ci daara képp koo xam ne nag bëgg ñu dalal la ci mën ngaa jaar ci numéro yooyu nga gis ci bas écran bi ci feedi vidéo bi incha allah muy 70 494 73 37 wala 33 895 16 65 33 895 16 65 tey nag émission li ci daara ñu ci dalal koo xam ne nii doomu daara la waaye ngir bañ a gudd rek sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di la ziara. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi delloo ziar bi wéeral sëriñ Seydina Ousmane di nuyu waa Khelcom matin ñëpp bisimilah. jërëjëf Baye Moré émission li ci daara tey yow lañ dalal ñuy waxtaanee li ci daara Baye Moré tey bu ñu doon waxtaan li ci daara dañ naan la ndax mos ngaa jaar ci daara wala déet. waaw Baye Moré de yàlla dogal na ne jaar na ci daara. waaw jaar na ci daaray Khelcom Ndindi. waaw li ci daara nag ñun moom dañ koo dund. wax dëgg yàlla gisuñu formation bu gën formation daara ñun waaw te ku ñu déggal ak ku ñuy déglu loolu la lay conseil sunu njaboot tamit ci lañ leen di yar waaw li ci daara moom wax dëgg yàlla mënuñoo wax lépp njariñ li njariñ kase mooy daara rawatina daara Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal. amiin daara bu ni njariñal kese la ci ñu bëggoon a xam ban année nga ñëw ci daara ak ban année nga fi jógee ko donte jógee saayir la ndax waxtu ne saa yu Khelcom soxlaa nga ñëw. waaw ñun de def naa ñu ngi fi ñëw 92. ñu ngi fi jóge 2007. fin 2007 waaw. fin 2007 moom lañ jóge si daara ji waaw. mu nekk diira boo xam ne bu xaw a takku la waaye itam kon mën nañoo wax ne sa àllewa ci alxuraan sur na loolu yàlla na ci yàlla doon ndam. xasee dem noonu. daara ji ban nekkee nga fi nekkoon. waaw da nga doon tërbiyee kese wala jàng alxuraan kese wala jàng xasida wala nga booloon yëpp. daara ji daal ni ñu ko mën a tënkee Ousmane. mboolem lu lay jàngal si diine rek. ñun dañu daa yar ci loolu. dañ la yar nga jàng alxuraan. di jàng xasaay di jàng xam-xam. di liggéey di tarbiya. da ngay complet amul lenn loo xam ne. da nga ko boo jugee si daara. mën nga ko jéggaane feneen lu waay di saaku rek. boo yaroo si daara. boo fi jógee rek da ngay doxal sa kanam waaye doo geesuwaat dara. daara daal sëñ Ousmane. su lépp moo ko defar. ci tënk rek li nga jot a xam ci diggante sëriñ daara bi ak dong bi yan coono lañu jànkonteel. waaw wax dëgg yàlla xam-xam moom boo koy saaku moom. mënul yomb muy daara tarbiya bi ak beneen daara bi ñooy sëpp xam-xam moom boo koy saaku moom. mënul yomb faaw da nga daj ay coono waaye tamit loolu moo la koy may lu la coono mayul daanaka boo ko amee day yéeme lool. waaw dëgg yàlla bu dee alxuraan ji bala nga koo am dana yéeme lool waaye nag da nga koy xam yow mi koy sàkku. moo tax lu mu mën di ñëw rek da nga xam ne li ngay sàkku moo ko laaj. sàkk googu moo tax ñu naan laan ba nga ñëw ci daara ji yaa ko sàkku wala say kilifa ñoo yëkkati indi la fi. waaw bi ñu fiy ñëw nag wax dëgg yàlla suñu kilifa ñoo na fi indi. suñu kilifa ñoo nu jël jox na ci loxo teg ñu ci loxoy sëñ Saliou. di leen ñaanal yàlla suñu borom guddal seen fan. wéeree seen i cër. ki nga xam ne moom moonu ci loxoom lañ jaar mu ñëw fi muy sëñ Mouhamadane Gueye suñu borom dogal mu jóge fi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu gën koo dolli ay leer gën ñu tas ay barkeem. wax dëgg yàlla dimbali ñu ne lool. yàlla nañu ko yàlla fayal. barke Serigne Saliou Mbacké. jërëjëf sëñ Moré xam naa bëggoon nañu waxtaan bu gën a yaatu waaye nag yittee tax yan kàddu ngay tàggoo bu tàggatoo. waaw tàggatoo bi de xanaa kontaan rek. waaw bala ñoo tàggatoo sax danañ deseen tuuti ci sëñ Moré ndax moom nga tudd moom la leen tuddee. moom moo la indi ci daara ji wala sa geneen kilifa moo tànn indi la ci daara ji. waaw
sunu benn waajur bu naan sëñ Mahamadan Gueye doonoon xalifa sëñ Mori ñun moo ñu indi si daara ji waaw ñun ñëpp moo ñu indi si daara ji sama mbokku taalibe bi mel ni Sidi ak sama morom yu bëree bëri moo ñu indi si daara ji waaw ci ndigalu suñuy waajur. boo ne mën a indi ci daara ji ñi ngi seetaan Khelcom Maté point com tànn fa Serigne Saliou Mbacké moom la askan bi wala nga ne Khelcom Maté TV dañu xaw a am jaaxal tuuti ndax yow dong la wala dafa amoon ab groupe wala itam moom dafa nekkoon kilifa goo xam ne nii dañ koy joxal am mbooloo mu yëkkati mbooloo mooma di xool kilifa ga ko doy mu koy jox. waaw sëñ Mahamadan day dafa doonoon kilifa goo xam ne maanaam dafa toogoon xalifa sëñ Mori am saas nag ñu am saas tommanteeg fekkanteeg moom fekkanteeg jamono Serigne Saliou moo xam ne fii rek fi la njëriñ li nekk mu jël ñu indi ñu fi te wax dëgg yàlla indi gëm ñu fi indi woon ñun réccu wuñ ko te xam naa moom réccu ko suñu waajur tamit réccu ko loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom moo am moom di ñaan yàlla suñu borom suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk suñu borom gën leen a kàttanal may leen wér ba yéen yi am yëpp seen doom yi nga xam ne dañoo jëloon jox ko Serigne Saliou ñu mën a àggale yéen yëpp ñi nga xam ne dañoo jiitu ci tamit suñu borom jéggal leen te xaare leen àjjana yi gën a kawe ci barke Serigne Saliou Mbacké barke Khelcom gi. jërëjëf sëñ Mori bëgg nañ lool yan kàddu ngay tàggoo bu du tàggatoo bi de xanaa du gudd xanaa kontaan rek. wax dëgg yàlla bëgg rek parce que lii rek dafa neex. waaw ñëw toog ak sa mbokki taalibe yi nga xam ne xaw ngeen gëj a gisante. te wax dëgg yàlla li Serigne Saliou daa wax rek ñun amul ñu sut ñii. wax dëgg yàlla amul ñu sut suñu mbokki taalibe yi. di ñaan yàlla suñu borom ànd bi gën a yàgg. Khelcom Maté suñu borom barkeel ko ba seen site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa rek suñu borom àggale ko fa barke Serigne Saliou jërëjëf mbokk yi xam naa bala ñoo dem danañ jox ñaar wala ñett ñoo xam ne nii ñi ngi teew si jotaay bi ñoom itam yaroo ci kepparu Serigne Saliou Mbacké ku wax la ci daara xam ne ñoom itam dund nañ ko waaye ci tënk rek ndax ñaari minute ñetti minute moo ñu desee sëñ Sidi ñu ngi lay nuyu baax di la ziara. waaw ñu ngi lay fay sëñ Ousmane waaw te di lay ziara bu baax a baax danaan tey jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ndax comme li sëñ Mori wax rek daanaka wax na wax ji dañuy tënk rek dana santaat yàlla suñu mbokk taalibe yi ñu fekk fii di am contentement bu baax a baax a baax ndax lii moom ñun suñu mbégte la ndax man bu ma leen gisee rek damay am feex sama xol bi daal day gën a naat waaw loolu moom yàlla da koo def si man bu baax a baax te wax dëgg yàlla di leen sant suñu borom yàggal ñu fi te yàggal fi ñëpp te ñaan seen télé bi suñu borom teg ci loxo barkeb Serigne Saliou waaw yàlla mën na ko te borom Khelcom te mën na lu ko ëpp yàlla na ko yàlla def ci barkeb Serigne Saliou kontaan naan bu baax a baax. jërëjëf ñu jox beneen mbokk ñu ko wax si Abdoulaye. sëñ Ousmane ñoo lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay man de lépp man maa ko war a wax parce que mooy ndaw li nga xam ne maa war kon yaakaar naa wax ci dana yomb lool parce que ndaw loo xam ne bi ngay ñëw ci daara ji mënuloo dara sa bopp yaakaar naa ba instant bi ma waxee yow nii sant Serigne Saliou yow rek yaakaar naa ñu ci war a jiitu ci nga war a bokk waaw ma gis na nag kon yéen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi te war a gis ne ndaw ñi dañ leen a war a indi ci daara yi yu mel ne daara yi Serigne Saliou yu ñu tarbiyewu ndax bépp dong boo xam ne gis nga ko ak ci foo ko mën a gis rek da ngay xam ne kii royukaay la royukaay bi nag weesut ñii ni ñu toogee nii kii mën naa dëkk Diourbel kii dëkk Mbour kii dëkk Touba waaye bu ñu gisantee day mel ne ñoo bokk ndey ak baay tam feeñ na ci ñun ndax boo ñu gisee rek lépp loo xam ne moo cosaanu Khelcom la da ngay gis ñu dund ko suñ biir ndax loolu lañ Serigne Saliou boole woon tamit mooy fu nekk ñu faste sunu mbubb yi fas bi mooy kenn ku ne mënoo dem bàyyi sa morom léegi nag suñ ko xasee def rek lépp loo xam ne mooy tawfeex Serigne Saliou da ci gën a teg loxo di sant nag mbokk yi parce que am na ñoo xam ne gën naa leen gis naa leen ci bëgg naa ci sama xol gën na ci sedd te dafa nekk lu rafet te neex lool te nag mbégte la moo xam ne su noonu wax naan mën naa romb neex day mel ne lem ci gimiñ kon yaakaar naa am na solo lool di sant suñu Ousmane nag di sant waa Khelcom Maté di leen ñaanal ci baaxu Serigne Saliou
ci kàddug Serigne Saliou nga xam ne foo ko tudd ñu xam ne tudd nga ponkal yàlla na fa télé bi egg ci barke Serigne Saliou Mbacke jazakallahu xayran yàlla nañu yàlla dimbali. jërëjëf kon mbokk yi ñoo ngi santaat ak gërëm mboolem koo xam ne nii yaa ngi doon topp seen site Khelcom Matin TV tànn fa Serigne Saliou Mbacke moomeel askan bi ci biir réew mi wala bitim réew fu ñu waay di bàyyi xel ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare xam ne seen mbégte mooy suñu mbégte bu ñu waxee Khelcom Matin officiel wala nga ne Khelcom Matin .com ak nga ne Khelcom Matin TV lan nga ciy teg tànn fa Serigne Saliou Mbacke moomeel askan bi kon seen ab télé la lu ngeen ci soxla dara incha allah mën ngeen jaar ci contact yooyu dañ leen mën a defal ay émission yu yaatu ay plateau lépp lu ngeen ci soxla su mbokk su la rawee jaara ci commentaire yi li nga xam ne bëgg ñu koy waxtaanee wala émission yu bees yi itam incha allah rabi danañ fexe ba taxawal yu ni mel seen mbégte mooy suñu mbégte jërë ngeen jëf sëñ Dindi ne woon ci wàllum caméra bi wala Serigne Daara di ko sant baax di ko gërëm ci liggéey boo am solo bi waaye itam Serigne Saliou lay moom itam di jàpp ci wàllum liggéey bi ku ci mel ne Serigne Mouhamad Dieng wala Serigne Mouhamad moom itam xam naa ne kànt moo ko tee ñëw ci liggéey bi waaye ba sañoon ñëw Serigne Mahamadou Fadal Dieng moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm Serigne Mamour Anta sa liggéey moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm moom itam mu nekk koo xam ne nii day def ay émission yu am solo ci biir kër gi muy émission yu jëm ci wàllum fajam cosaan wala émission yoo xam ne ni tam yu jëm ci wàllum diine la ak yeneen yu ni mel ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ku ci mel ni itam mbokk yëpp daal xam naa ku bëgg lim da nga am ñoo bàyyi waaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp technicien caméraman ñëpp rek mboolem koo xam ne itam ñëw nga ci liggéey Khelcom bi di ñëwoo ngir ñu ànd ak yow ci liggéey bi itam te jutu ñëwoon agsi dañuy xam ne lu ñëpp bokk la moo tax du yomb waaye incha allah rabbi ñaan leen rek dana gën a yaatu gën a baax gën a jëm ci kanam seen émission li ci daara première numéro tey fii loon ci Khelcom daara yi Touba Khelcom nekk ci digg bi kon daal mbokk yi ñoo ngi leen di sant baax di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne te fàttali ne seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane moo nekkoon ci waxukaay bi waaye itam àndoon ak Serigne Daara ci wàllum caméra bi. jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéenay topp seen site bi ñu wax Khelcom Matin .com tànn fa Serigne Saliou Mbacke moomeel askan bi ñoo ngi fii ci Khelcom daara Daaru Salaam numéro 10 muy liggéey bi nga xam ne nii Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou moo ko jox dong yi ak mboolem koo xam ne nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wala mboolem koo xam ne nii yaa ngi wéy di bëgg lu baax liggéey bi nag ñu teg ko ci loxol koo xam ne nii rek bëgg nga lu baax incha allah rabbi ñu ngi la fi tàllal loxo boo ko defee nga bàyyi ko xel bu baax a baax waaye nag ci gàttal rek ñoo ngi taxaw ak kenn koo xam ne nii mi ngi bokk ci jëwriñ yi yaroo ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke ñu koy wax Serigne Djily Diouf Serigne Djily ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di siyaar yéen mbokk yi donge tërbiye di siyaar soppay Serigne Saliou yëpp ñoo ngi fii ci Khelcom ci mbàccum Serigne Cheikh Saliou Mbacke ak jëri roñgooñ ak gerte ñoo ngi ko tàmbalee démb ci àllarba ji la ñëpp gont si ñëw tey ji ñu xëy ci tool yi yaakaar naa ne mbàcc mi li ci des bëreetut waaye liggéeyal Serigne Touba moo mel noonu ndax Serigne Saliou moo fi daan nekk di ko sant Cheikh yeeg sët yi ba ni fi jugee Serigne Cheikh di ko feddaliwaat ci teelu Serigne Saliou yi ndax jàpp naa ne ki bay tool bi ji ko ràññ ko raadu ko bay ko mën na koo def lépp waaye Serigne Saliou Mbacke moo yaatal moo bëgg ñëpp jariñu moo tax bi demee ba toll ci bàcc jëri mu sant ko mboolem teelu bi kenn ku nekk bëgg la aw yiw adduna ak alaaxira ndax ki def lii ba agsi fii ma mënal na ko boppam waaye lépp nag lu waaye def nag xam ne boppam la ko defal defalu ko kenn defalu ko sëriñ bi def na la Serigne Saliou daan wax rek liggéeyal Serigne Touba du ma ci ñee kenn du ma ci yërëm kenn li tax du ma ci yërëm kenn mooy suñ demee ba fay ga danaan su ma yëgoon def lu raw la ma daan def kon lépp lu fi waaye def rek ak lépp lu fi waaye jëf na nga ci fas lépp loo bëgg ci adduna ndax tool yi ku ne saafara ju ne fajoo na fi aajo ju ne fajoo na fi ndax Serigne Saliou moo ko fi ñaanoon te moo fi sax 50 000 hectares fukki daara ak juróom daara bu nekk sore sa morom 6 kilomètres kon loolu jàpp naan du àll bu ndaw te doon na àll boo xamante ni du histoire nasaraan du histoire dara lépp alay Serigne Touba la ndax Serigne Touba moo ko fàggaloon Serigne Saliou te Serigne Saliou mooy Serigne Touba loolu amul werante ñëpp gis nañ ko mooy ki nga xamante ne tey jii moom la ñëpp di xoole Serigne Touba ndax bari na ñoo xamante ne jàpp na ni ñu xamul Serigne Saliou jàpp Serigne Saliou ngi dund ndax nee na heure boo xëyee di nga dégg turam yi di nga ko dégg fukki yoon ak juróom ci bis bi te kenn xamul Serigne Saliou ne lu jëf jëm fi daan jëf te mu bàyyi ko fi rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou yàlla nañu Serigne bi doole ay xéewal defal ñu ay ngëneel lépp lu fi waaye fas yàlla na ko Serigne bi yàlla Serigne bi fas say aajo lépp loo fi indi ci jàngoro yàlla na ko Serigne bi faj aajo yoo fi indi rek yàlla na ko Serigne bi fajal ba boo àggee sa xol daal di sedd ba bu nu wootatee liggéey Serigne Touba kenn du la ci jiitu ndax Serigne Saliou ne ku ndigal taxa naaje boo jugee di nga demee wa salaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf
yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru